yakun kii ngeen gis nii mu toog nii moom lañ jëlee woon ci mbedd mi suñu borom dogal ñu fekk ko ak ay yëre yu doy waar ak nekkin bu yéeme wax dëgg fa yàlla képp ku mu romb rek nga jël tur boobu nga xamante ni mooy tur bu ñaaw boobu sénégalais yi di wax muy turu dof bi te yàlla xam na ni doful dafa tawat rek gis nga ko tey jii nag def nañ li nga xamante ni moo di liggéey bu am solo bi ànd ak waa association ànd taxaw ñu wéré di jox nañ ko sumil nañ ko yëre yu tilim yu mu soloon daal di koy solal ay yëre yu set wecc te incha allah ñu ngi koy waaj a jox mu lekk bi nga xamante ni Ahmed Sougou mi moo ko doon wat ànd ceeg ki nga xamante ni moo di sëñ Babacar ànd ceeg Don si moom Mendy liggéey ci liggéey bu rafet boobu noonu kon ñu ngi lay laaj Baye Ahmed lii ngeen def lu tax ngeen def ko xoole kii nga xamante ni ku ko romboon ci mbedd mi doo ko respecté doo ko jox cëram ngeen fexe ba mu set fi mu toll nii ku mu romb doo ko sañ a tuddee dof bi Baye Ahmed loolu lan ngeen ciy wax ci ay kàddu yu gàtt rek borom baax. waaw lépp sëñ Pape dañuy xam que ni nit ñi day garab te nit ñi moo xam te ñii suñu mbokk lañ démb ak bët ki démb dañoo nekkoon ci ay kër di fanaan ci ay néeg di tëdd ci ay lal xëy na nag loo xam ne si ni nattu la te nattu yu wees yàlla moo leen ko teg ba ñu dem ba génn waaw te ñu ne wax dëgg yàlla waa association ak tabax yu bëri rek la mooy jëm ci ñu leen di loolu aadama loolu comme ni dagg leen wey wat karaw yi ba mu gën a rafet suñu mënoon a xam seen tur yi nag enregistré leen dina baax xam naa Baye Aliou mu ngi ñëw
léegi na xool fii ci dàll yi dàll yooyu na xool bu ko si jot waaw nii moo gën 6 paires yi waaw eggul 5 000 waaw wax nga dëgg wecc nañ la ci waaw fii moom dàll yi mag yooyu dina ko jot lu mu gën a rafet rek dégg nga mu gën a baax gars yi dañ lay jox nga lekk déedéet téye ko na ñëw lekk na ñëw bu mu dem déedéet bu ko bàyyi na ñëw ñu jox ko bu lekk ba pare na ñëw toog nii 16B ban bee da ngeen ko waroon indi sax nii waaw ñoom sama gars yi am na keneen ku ñu dem jëli soxna Awa téere yi ngay dagg waaw bul ko gaañ waaw ut leen benn saaku benn mbuus a ngi ne le sangu na boo bëgg rek ñu solal la yére yi ngeen si dindi yëpp def leen ko ci benn mbuus matu koo gaañ kii yéen da ngeen a baax sax Asio ko la ceeb bi mu gën a sedd rek loo yitewoo ndekki ah waaw Baye Aliou jëli na ndekki li de noonu la rek naxtaan leen ko ba mu toog rek